li may def nii yëpp ak liñ may teg yëpp ak liñ may jéem a tuumal yëpp te mënuñu ko corps de contrôle yëpp def ni ko c'est lié ak li ma wax ci affaire troisième mandat bi man dama àndaloon président Macky Sall bu dara dul dara ñu taxaw di wër nit ñi dee fi bu ñu demee ba toog bu ñu tremblé moom waxaat na bu 2007 bi mooy premier mandat am bu 2019 jotee ñu war a renouveler mandat am ci la grâce de Dieu mooy dernier mandat am bind na ko ci livre page 165 le Sénégal au cœur gor ca wax ja waxet xaju fi nguur koo ci jógee du tax nga dee na préparer kenn ñu nekk ci ginnaawam bu fekkee moo mën Moussa Diop wala moo ko tane si ça le cas échéant man je prendrai mes responsabilités comme je l'avais fait en 2012. Dissolution parti Pastef jëluma ci sa réaction. dégg nga. Dissolution parti Pastef bi nga xam ne en tant que vous savez gis nga dama leen di wax leen loo xam ne lu positivisme politique la man xaw ma nii ñëpp ñoo xam ne war nañu liggéey contre le troisième mandat on sera ensemble naturellement pas artificiellement naturellement donc loolu wax naa ko ba pare et puis Pastef Moussa Diop nous avons des combats à mener yoo xam ne diñ ciy daje c'est notre dénominateur commun leneen li ku nekk am nga programme am nga say loo xam ne moom nga dig Sénégalais yi di nga ko dox moment bu ñu war a dajee daañu daje kooku y a aucun souci pour ça. sax Sénégalais amuñu droit ci levée de fonds bi. war nañ droit extérieur. gis nga ñii di ko doon wax dama defe ne dañoo daanu ci saret gis nga yenn responsabilité bu la koy jox ngay nekk ministre de l'intérieur balaa ngay bind xoolal ki la yónni lu mu waxoon ba pare bu yënd woon vidéo bi nga xam ne président Macky Sall di wax en 2011 samay dimbale opposant dafa metti diaspora bi jàppale ma ba ñu indi woon ko fii pour blanchiment avec Abdoulaye Sali Sall bu déglu woon loolu du génne kii bi d'ailleurs waa Pastef boobu ñu génnee seen affaire boobu déggutoo de ñëpp daw parce que diaspora nekkul 15e région du Sénégal région Sénégal la c'est des Sénégalais yu dem fal di yéene ay milliards pourquoi milliards yooyu duñ ko refuser aussi ñu ne dañ koy jox beneen doomu Sénégal ñu bañ te ñoom ñu def ko ba egg si foofu bul def lu may def defal li ma la wax yooyu c'est terminé bu ñu waree dem Sénégalais yi fu ñu mën nekk ci monde bi daañu dimbale yeneen Sénégalais yi surtout bu ñuy ragal voilà. Mal parce que nous était son comportement de vendredi qui a déçu tous les Sénégalais qui a écœuré vraiment le monde entier pour une première sortie pour un directeur général quand même il y a son statut. Je ne serais pas venu ici pour vous parler de ça. Là également, vous savez que depuis 6 ans que j'étais à Descartes Demdik, j'ai géré cette société avec 2 conseillers techniques. Conformément à la circulaire du Premier ministre de l'époque, M. Boun Abdallah Dionne. Un DG n'a pas droit à plus de 2 CT, conseillers techniques. Aujourd'hui, vous remarquez qu'il est venu avec toute une équipe de son mouvement de valeurs, qui s'appelle des valeurs. Je doute qu'ils aient des valeurs. Au nombre de 9 conseillers techniques, avec chacun salaire de directeur, avec 300 litres de carburant, alors qu'un conseiller technique n'a pas droit à ça. Et bien entendu, c'est la bamboula à Demdik. Première mesure qu'il a prise quand il est venu, parce qu'il voulait faire ça, il a déplacé, il n'a pas limogé, il a déplacé le chargé des marchés de Demdik, M. Paptiam. En lui disant tu vas quitter. Alors que Paptiam est l'auteur des excellents rapports de l'ARMP. Quelqu'un qui a bien travaillé, on le prime, on ne le sanctionne pas. Il l'a enlevé des marchés. Alors que si on dit Moussa Diop est bon dans les marchés, et chanté par tout le monde, c'est grâce à ce monsieur Paptiam, il faut le saluer. Mais il l'a enlevé. Il a mis là-bas le neveu de son conseiller technique spécial, le neveu. Donc ça veut dire beaucoup de choses. Ces 2 chargés de mission, ce sont ces 2 marabouts, Mbaye et Tal, qui ont aujourd'hui le salaire de directeur. Ça pose problème dans une république. tey jii da nga ñëw di indi ay leeral ci ki nga xam ne moom wutu ci kër gi di Dakar Dem Dikk am lu mu wax ay malversation ak yu ni mel ak emploi fictif yow looy tontu fi. Bon tout d'abord bu fekkoon ne rek man kenn tudd ma parce que man corps de contrôle état bi yëpp muy IGE muy ARMP muy Cour des comptes muy yeneen yëpp kenn ci ñoom ñëwul di naan Moussa Diop luubal na lii wala yooyu kenn musuma ci épingle donc di sant yàlla parce que loolu mooy yore alalu mbooloo def naa fa juróom-benn at mais musuñu gis ne Moussa Diop jël na xaalis su kii bi d'ailleurs bu ngeen xoolee conférence de presse am boobu benn yoon waxul ni sàcc naa xaalis wala jël naa xaalis waxu ko de dafa ne
jël naa oto entreprise bi yóbbu ko wan naa leen kayitu carte grise montré ko oto bi maa ko moom ci car plan la jógee maa koy fay donc loolu dinaa ko ci yóbbu tribunal pour mu wax lu tax mu wax loolu di yàq sama der sénégalais yi. deuxième chose wax na fa ay affaire emploi fictif mooy am na ñoo xam du ñu liggéey ñu ngi leen di fay boobu mu ko waxee ñëpp ñëw nañu présenté wu indi ay preuve que ñu ngi liggéey tous les jours parce que dafa defoon benn audit arrêté ko benn date ku ñëwul mu ni bokkoo fictif nga àll ku ñëw ñu ngi liggéey sa réseau bi ku nekk indi nga sa bor xam nga receveur bu yoree bordereau de versement am ñu tamponné ci versement temps da koy denc preuve am la ñëpp yónnee nañ ma bordereau yi wane ne jour bu nekk ñu ngi liggéey depuis boobu ba léegi et puis tenirul compte aussi ñi nga xam ne dañoo nekkoon congé nekk ay Matam nekk ay Tambacounda nekk ay Ziguinchor ñooñu seen congé jeexul date bi jeex pour ñu war a présenter ñëwuñu ñu dagg seen salaire neen ay fictif la Moussa Diop moo leen indi mais yàlla moom gëmmul nelawul won na ko ne ñii muy naan ay fictif am na koo xam ne moom mooy modèle ba sax moom mooy bras droit wu Mamadou Goudiaby bi fa nekkoon mooy aujourd'hui kooku sax mooy aujourd'hui le secrétaire général de l'UDT syndicat bu gën a mag dem dig dafa nekkoon congé ñu ne ko fictif nga mu daw ñëw egsi pour vous dire ñoom Atou Dieng ñu ngi ci ñoom Mbor Wade ñu ngi ci même le chef de division patrimoine Khalis Samb mi ngi ci biir donc aujourd'hui ñëpp ñëw nañu bind nee leen ni fiction wuñu nous sommes bien réels léegi fu mu mujj di naan ay présomption la rek dama doon foo rek xam nga kilifa du waxee noonu présomption de culpabilité amul bu fekkee jàngul ñu jàngal ko présomption d'innocence moo am loolu mooy kii te fiction ku fa ñëw def travail fictif boo ko jàppee waroo ko jox tàngal karawaas nga koy def da nga koy licencier faute lourde la mais mu ne ku ñëw ma fay la ça signifie day caaxaan lu am solo. citation ngay def nga ne. nga ne citation ngay def citation directe lay def ci ñaari point yooyu yëpp mu ñëw wax juge bi pourquoi mu toog ci presse bi di naan kii sàcc la kii def na ni te lenn du benn dëgg te bon kilifa nag bu bëggee nekk kilifa làmminam il faut mu am ay franc. maguy bi ci wàllum carburant. waaw ci carburant bi man ba ma fay jógee loi bi dafa ne nañu organiser compétition ku mën gagné ñu def compétition ba dem ARMP mooy autorité bu suprême exigé tranché na nee na Total wala Vivo kenn si ñoom moo jël marché boobu ñu war ko respecté mais tey gis ngeen ni loo xam ne man sañu ma ko def gis nga ni tey EDK mooy livré man sax diggante ñaari marché yooyu nu mu tudd encore y avait une troisième société boo xam ni am naa décision DSMP du 19 août bu wax ni carrément ni Petrodis si la bokk ci compétition bi société sénégalaise bu transition amee mën nañ ko utiliser mais man am naa décision au moins bu nga xam ne mu may permettre ma def dara mais moom na wax tey ban décision moo ko permettre mu ñëw jël EDK di ko livrer loo ay carburant ci biir ci entente directe ak magu yu nekk ci biir yóbbu ko te preuve jox naa leen ko gis ngeen ci biir atelier yi fekkee ay carte la carburant wu EDK kooku day dem ci station EDK yi cadre yi di ko utiliser mais bu ko demee ba dugg biir Dakar dem di gis ay citernes yoo xam ne di leen dindi étiquettes yi pour bañ ñu xam di livrer ci biir cuve yi ñuy def ci oto yi jël également ci atelier yi nga fekk fa ay barigo huile lubrifiant yeeg vidange yooyu yëpp EDK ñu ngi ko ci bind xam na sa waay mi ngi def loo xam ne waru c'est pas normal article boobu dafa ne produit buy jëm ci exploitation mooy da nga def sa oto pour wuti xaalis di nga ko war def compétition produit boo xam ne sa cadre yi nga ko jox jarul compétition mais carte yi pour cadre yi mais lii nekk ci biir dépôt bi les cadres sax ñoom seen carte ci biir dépôt bi su ngeen demee ngeen vérifier portique yi di joxe carburant bi ci biir dépôt bi kenn mënu ci def carte ça signifie qu'il y a problème. 9 conseillers yi nga xam ne nag en directeur la ñu am. 9 conseillers techniques yi nga xam ne. waaw yàlla def na tamit ne loi bi dafa ne circulaire ancien premier ministre directeur technique ñaari conseil technique dong la mën a am pas plus. man yàlla def na ma mën a atteindre kër gi avec sama secrétaire général ak ñaari conseil technique rek conformément à la loi mais léegi dem leen fa ngeen xool juróom-ñeenti conseil technique ñu ngi fa ñëpp ñu jëlee leen ay Louga ñu ñëw ñenn ñi sax kenn leen gis ñu liggéey ku nekk si ñoom am salaire directeur tey directeur dem di kenn sañul ubbi sa gémmiñ kenn si ñoom keroog dafa dem fi AIBD bëgg a jàll xam nga y a des agents de sécurité xamuñu ko ñu arrêté otom mu ne vous allez voir dàq na ñëpp tout le coup ndax uniquement les gens ont fait leur boulot tous les agents de sécurité dafa fële jël leen yóbbu leen affecté leen à titre de sanction gis nga ñooñu te ku wax le DG ne c'est le président de la République qui m'a demandé de faire ça ñëpp noppi xam nga loolu moom argument masu la haute autorité moo tax samay indemnité yóbbu naa ko bi président de la République woo ko nekk organiser conférence de presse ne Sénégalais yi je ne suis pour rien parce que defoon naa ne président du dugg ci yooyu
donc démentir nañ ko te moom moo doon wax ni président moo taxoon mu dagg samay indemnité. nga réaffirmer tamit sa position ci li nga xam ne moo di premier mandat. non man loolu moo may indil problème yi yëpp dama ne ban premier. troisième mandat. ah bon loolu moo may indil tuuxu bi ne yëpp tey ñu yónnee mal tey ñu tegal la ay pot de banane tey ñu indil la ay golo tey ñu indil la ay ñoo xam ni ay magistrats yoo xam ne dañoo renier seen statut sax gëmuñu dara parce que man ma nekkoon magistrat jamais je le ferai la politique parce que choisir nga benn voie da nga war a nekk incolore indépendant koy jugé warul xam ne fii nga bokk mais waa PDS bu ñu bëggee dugg ci tribunal seen waa ji du ñu dugg yi nag di koy récuser la loi après la récusation nañu wax tamit comment la def ba dem Matam ñu yóbbu ko fa en affectation d'autorité donc ñun xam nañu jéem na wax ne sama jabar mi ngi am restaurant ci biir ñaar yore c'est faux wan naa leen photo restaurant bi nga xam ni diñ ko tëjoon mu yàqu ñu woo ko mu dimbale leen comme ni muy dimbale defaraat ko avec ses frais di ko utiliser mu ñëw te moom xamoon na ko ñëw na fa keroog félicité ko tey mu ñëw parce que dañ ko yónni mu génn nu mu génne sax xam ngeen ne kii normalul français bu leer fu mu ko wax kenn xamul lu mu def mais loo jàngul doo ko tëri te du ma moromam ko